réew mi li xew ci réew mi mooy coow loo xam ne taaloon na réew mi ñaari at ci gannaaw réew mi yëngu ba ñëpp jàppoon ni nguuru Macky Sall sax dina rot te bu ñu wéyaloon defe naa nguur gi rot na coow li yëngaloon réew mi ba fukki bakkan ak ñeent rot ci lu mat juróom benn téeméer 600 ci ay nit gaañu ci ñii seen bët ñii seen loxo ñii seen tànk ñu ne lu mel nii mësuñu gis mu am Sénégal wala mu toll noonu yàlla def ci ndox mu sedd jaarale ko ci ay intervention yu amoon fii Sénégal yépp jàppoon ni nag bu ñu génnee ci loolu kii nga xam ne moom la ñu dénk réew mi muy Macky Sall dina bàyyi tappale yi ak caaxaan yi bàyyi justice àttekat yi muy utiliser pour xeex ay adversaire politique am bàyyi alkaat yi muy dooleel ne leen dal leen ci kaw citoyen te xam ni liñ ko fi tegee mooy defar réew mi jubóole sénégalais yi wàññi seen coono dem ci anam gu rafet ñépp loolu la ñu ko mën waaye ñu gis ni ndekete moom bi mu génnee ci loolu gàcce la ko def ci boppam gàcce la def ni dafa amoon defet ne nag xaaral ma dem fagaru defaraat sa bopp moo tax ku dem seeti ko rek dégg naa booy dem dafa ne est-ce que xam nga ne li fi amoon dootu fi am dem ne ma ngay dem uti doole pour ñëw delloo si waat mbir mi feeñ ko tegoon moo tax ku yeewoo Sénégal rek war ngaa am lu la bett fi mu toll nii parce que ñëpp jàppoon nañu bu ñu génnee ci mars 2021 Macky Sall dina seet li des ci nguuram mu xool nu mu koy rafetalee ba dem ci anam yu gën a rafet bàyyi fi réew mi ni mu ko fi fekkee woon te bañ fee yee fitna goo xam ne dina juraat ay bakkan ak leneen ak leneen rax ci dolli kenn xalaatul woon ni dina toogaat ba ñuy wax fii Sénégal coowal ñetteelu mandat surtout nag mu jóge ci Macky Sall nga xam ne moom bokk na ci ñi gënoon taxaw fii di xeex Ablaye Wade ne warul am ñetteelu mandat kon tey Sénégal kuy wax ngir yàlla kese am nga lu la jaaxal am nga lu la naqari am nga lu la bett ak lu la rusloo te mi ngi jóge ci Macky Sall ak ay ñoñam coow loolu mooy ñaareel ci gannaaw ab nit jóg na jiiñ ma man mii ne dama koo siif xam naa ni amul kuy dund Sénégal te xam Ousmane Sonko waxuma la xamantu ndax nit dina toog fële di bind te xamul ki muy bind kan la dina toog fële di wax te xamul lu muy wax parce que sénégalais moo mel noonu am nañu fit te ku ñu jox micro nga wax waaye amul kenn koo xam ne xam na ma as tuut boo xam ne di nga dégg ñu ne Ousmane Sonko siif na nit nga xalaat sax ni mun naa ne ndax ku xam sama jaar-jaar démb ba tey xam li ma gëm ak li may dund xam nga ni loolu mënul nekk waaye bi loolu amee man maa njëkk a génn wax ak sénégalais yi ne leen lii ab complot la ab pexe bu ñu nas la te ñi ko nas ki ñuy wax Mamour Diallo bokk na ci ki ñuy wax Gabisso bokk na ci ki ñuy wax Serigne Bassirou Gueye procureur de la République bokk na ci am daal ñu ma lim ba lim ci Macky Sall ndax turam dañ ko cee tudd ne nag sénégalais yi gannaaw yàlla man yéen laa bàyyil sama bopp gannaaw yàlla parce que man yàlla rek laa gëm moom rek laa wéeru nit laa jaam laa matadi naa comme kenn ku nekk ci ñun waaye yàlla rek laa gëm boolewu ma kook lenn dendalewu ma kook lenn lu am rek mooma lu am rek damay dellu ne ko sant naa la neex na naqari na ma ne Sénégal yi gannaaw yàlla yéen ñi nga xam ne yéen a ma tax a sonn yéen ñi nga xam ne yéen a ma tax a xeex
yi nga xam ne yéen a tax ma bàyyi sama lépp ñàkk sama lépp ngir Sénégal baax ba faw yéen mbir mi seen mbir la bu ngeen nangoo li Macky Sall bëgg ma xam ne loolu la yàlla dogal mu muñee ko sama borom waaye askan wi bu ñu nee lii du fi amee loolu mënul am parce que askan rek moo am solo ci réew askan rek moo am sañ-sañ moo yor souveraineté kuñ fi teg nga jaakaar ni am nga police am nga gendarmerie amoo dara loo am rek daf fekk askan wi nangu ko mais fu askan jóg taxaw ñëpp taxaw doon lii duñ ko nangu amul nguur gu ko mus a mën a dékku amul nguur gu ëpp doole ci àdduna bis bu askanam yëpp jógee waxuma lenn lu ndaw ci askan wi de mais li ëpp ci askan bu jógee ne lii du fi amee loolu mënul am moo tax bi askan wi àndeeg man ci li ma wax gëm li ma leen wax bi ñu jógee gis ngeen fi mujje mooy ñu doon pexe ba jàppuñu yóbbuñu bàyyiwaat nañ ñu andi ñu ba suñu kër loolu mooy wane doole askan ñu jàppoon ni nag foofu la mbir mi di yem te Macky Sall dina delloo xelam ci yàlla mooy joow loo xam ne utilisé taaloon na réew mi ñaari at ci gannaaw politique ndekete moom réew mi yëwtu woon doole pour ñëw ne ñëpp jàppoon ni nguuru Macky Sall sax gàcce gi ma amoon ndax moom gàcce la ko jàpp bi ñu wéyaloon defe naa nguur gi nit bu beew nit bu rëy bu dara amee ole nga xool loo coow li ci lu baax yow da ngay jàpp ni gàcce la xaw ma fay fukki bakkan ak ñeent mu dellu si ci loo rot ci daa di dem mat li nga xam ne moo ne woon seen li ñu xamoon benn ci début bi te li ko gën a firndeel mooy benn jigéen bu ñuy wax Dior Diagne Dior Diagne soxna la ci Antoine Diome bi nga xam ne mooy ministre de l'Intérieur gaañu ci ñii seen bët lu mu rëccaloon ci jamono seen loxo ñii seen tànk defe naa ñu ne lu mel nii mosuñu gis loolu mu am Sénégal wala mu toll noonu mu rëccal ab message boo xam ne dafa doon yónnee Sénégal jaarale ko ci ay intervention yu lan la ci wax mooy Sénégal yëpp jàppoon ne bu ñu génnee ci loolu ndax bu ngeen ko tëjee réew mi day tàkk manifestation bi moom la ñu dénk réew fii ak bitim réew te loolu dina bàyyi tappale yi ak caaxaan la ngeen di def mooy da ngeen koy bàyyi mu toog kër justice attekat yi muy utiliser ak ñu xeex ay adversaire ko laaj ay question juge bi programmé bàyyi alkaati yi muy procès la leen dal leen ci kaw si procès yàq der la te xam ne ñu ko fi tegee jaar def na mooy defar def na ma laa bu ko defee dara yàq ci Sénégal yëpp dootul mën a taxaw laaj wàññi seen coono dem ci anam bu rafet lii moo ne woon seen law seen pexe ñëpp loolu la ñu ko mën ñu nas ko waaye ñu gis ni lii la ñu wéyee moom bi mu génnee ci loolu waaye pour def ko il fallait ñu dem gàcce la ko leen koy defal moo tax su ma dégg gàcce la def nañu dafa amoon defe noppi du ma dégg ne nag xaaral ma dem fagaru defaraat sa bopp ndax moo tax jiitu moo tax war a xam naka la ñu tànnaa ba ma xam yàlla bi nga xam ne li fi amoon dootu fi am benn ñu ko tànn ci wàllu mbokk benn ma ngay dem uti doole nii la ñu wéyee dañ koy wax nañu bàyyi raay wax ji feeñ ko tegoon dañ koo tànn ci wàllu mbokk ndax moom Sénégal ak nit bu war ngaa am lu ñu mel ni ñoom Ablaye Daouda Diallo ñeneen ñi dañu xam nañ mars 2021 ñu tànn ko ci wàllu mbokkoo Macky Sall waaso dina seet li des ci loolu méthode Macky la mu xool ni mu koy rafetee waaye li bëgg du am ba dem ci anam loolu dañu doon dox ba féewale bàyyi fi réew mi ni mu ko xeexee woon te bañ fee yee fitna goo xam ne dina juraat ay bakkan ak leen ak leneen. waaye pour def ko ñu bëri ci gouvernement bi ñu mel ni ñoom Ablaye Daouda Diallo ci dolli ñun kenn xalaatul woon ni dina toogaat ba ñuy wax fii Sénégal ko ci wàllu coowal ñetteelu mandat waaso loolu surtout nag mu jóge ci Macky Sall nga xam ne waaye li moom bëgg du am bokk na ci ñi gënoon taxaw fii di xeex Ablaye ne warul am ñetteelu mandat xeet yi am Sénégal ak ethnie kon tey Sénégal ñëpp bokk ndey ak baay kuy wax ngir yàlla kese am nga lu la jaaxal mooy premier critère am nga lu la naqari am nga tànn lu la ko bett ci kaw ak lu la moom rusloo te mi ngi jóge ci Macky Sall ak ay ñoñam page Facebook am bi mu yor coow loolu mooy benn texte bu mu ñaareel ci gannaaw ab nit jóg na texte boobu jiiñ ki mu ko man bind nii ne dafa ne dama ko woon siif Ousmane Sonko dañ ko war a yóbbu kaso xam naa ne amul kuy dund Sénégal te xam Ousmane Sonko waxuma la te xam xamal ngeen ni kuy juge ndax nit dina toog fële dañ laa aaye ngay génn yu mel noonu di te ko xamul ki publier muy bind kan la ndax juge dafa am benn obligation bu mu am te xamul lu obligation muy de wax parce réserve que sénégalais moo mel noonu dossier bu nekk en am nañu cours fit tribunal même ku ñu jox su dee micro nga wax. yow yaay yor dossier bu da cee war a maandu waaye amul kon kenn moom koo loolu xam ne rek xam na ma disqualifié as na ko. tuut
loolu boo xam ne di nga dégg ñu ne Ousmane Sonko sif na nit nga xalaat sax ni mun naa ne. waaye loolu moo tax ñu dem ndax ku xam sama jaar-jaar démb ba tey. parce que il leur fallait ñu am gëm ak li may dund koo xam ne li ñu xam nga bëgg na ko loolu def mënul nekk. ñu tànn ko ci waaye bu anam loolu yooyu amee man maa daan jëkk koy jël génn waajal ko nag ndax def nañu wax ak 8 mois balaa ñu koy jël bi ñu ko jëlee toogaat na lu ne leen lii mat ab 7 complot mois la. laalu dossier bi ab pexe bu ñu nas leneen la dégg nañ ko ci te ñi ko nas weddi ma ci ki ñuy dara wax Mamour Diallo bokk na ndax ci keroog bi ma duggee ci bureau ki ñuy wax fekk Gadi ñu Sow sotti bokk na saafara ci ci suufu bureau bi yëpp ki ñuy wax mu dem ut ay Serigne bandage Bassirou ñu Gueye bandal ko procureur loxo de la République bokk na ci juge bi ak am nag daal jàmm ñu ma def lim loolu ba lim ci Macky Sall ndax trop dañ ko ci lan moo jar loolu yëpp ci juge dossier boo xam ne instruction kese mais la nag Sénégalais yi ba ñu gannaaw génnee laa yàlla ne man samay avocat kii def na yéen laa ordonnance bu bàyyi yàgg sama ba teg bopp li muy def nii yëpp gannaaw yàlla day mettre man yàlla rek laa gëm mooy nirul rek Moom rek waaye laa jël na gëm. ordonnance am ba pare man loolu laa nit gëmul laa te jaam histoire laa woon na matadi naa comme kenn ku nekk ci ñun waaye yàlla rek laa gëm kooku la ñu jël boolewu ma kook lenn jox ko dossier bi dendalewu ma kook lenn ne ko lu am rek fexeel moom yaa xam nooy def waaye li am ñu rek bëgg ci yow mooy damay fexeel dellu rek ko ba sant naa renvoyer la am procès neex na naqari na mu dellu ci li ma waxoon ci message ma ne bi Sénégal yi gannaaw yàlla yéen ñi nga xam ne yéen a ma tax a sonn lan moo yéen ñi nga xam ne yéen a ma tax a xeex Omar Maham Diallo deful yéen instruction ñi ci nga xam ne dossier yéen a tax ma bàyyi sama lépp ñàkk lan sama moo lépp firndeel ni moom ngir li ma Sénégal tuddee baax léegi ni ba moom faw dama jàpp ni magistrat Macky Sall la yéen mbir mi seen mbir la politicien la boo xam ne bu mun nañ ko ngeen jox nangoo li carte Macky APR Sall bëgg te dafa nga xam ne yokk ci loolu la liste yàlla ñi nga dogal. xam ne dañoo bokk ci Mu muñee complot ko pour sama borom. écarter un candidat à waaye une élection askan wi présidentielle bu ñu nee lii du fi amee te loolu duñ ko mënul ko am mus a baal nag parce que askan rek parce que moo am solo ci responsabilité dafa am solo askan rek moo am sañ-sañ moo yor souveraineté il faut que mu xam ni li muy def ku dafa am fi teg nga responsabilité jaakaar ni am nga police am naka nga la ñu mën gendarmerie a amoo joxee dara juge d'instruction ab dossier loo am dossier rek bi nga ki nga fekk xam askan ne bi moom nangu moo accusé mais fu ki nga xam askan ne bi moo taxaw jiñaate ba léegi andiwul benn ñëpp taxaw ne lii duñ ko nangu amul nguur nguur gu ko Benn mës a mën a preuve andiwuñu dékku amul lan mooy suñu preuve nguur gu ëpp doole ci àdduna bis bu askan wi yëpp dossier waxuma lenn lu ndaw ci askan wi rek mais li teg naa ci loxo Omar Maham Diallo rapport gendarme loolu mënul am nga xam ne rapport boobu askan wi ànd ak man andi na yeneen jombe ci réew mi ñu bëri ci li ma leen wax Sénégal bi ñu jógee gis nañ fi mujje alkaati yooyu nga xam ne mooy ñu doon kenn ki ñu gis ko ñu rey ko kenn ki bële gisuñu ko ba jàpp ñëpp ñu bëri ñu wax nañ ni rapport bi bàyyi wàcce ñu andi ñu ko suñu kër te nit ñi leen yóbbu loolu mooy wane doole askan ndax rapport bi di ci nekk dafa garaaw ñu jàppoon ni nag foo jël rapport bu mel noonu teg ko ci loxo Omar Maham Diallo que Macky Sall dina delloo rapport bi am signature bàyyi justice bi muy utiliser am cachet yi am ngir di ci war a songu ay adversaire politique rapport bi wax ne moom dafa wuti woon doole Serigne Bassirou ne foofu rek gàcce gi ma amoon ndax moom gàcce la ko jàppe ndax nit bu rëy bu dara amee wala nga xool mais rapport bu la ne baax yow da ngay jàpp ni gàcce la faw mu fay PV d'enquête bi nga xam ne moom la gendarmerie def dañ ko modifié daa di dem ñu déglu ñi nga xam ne ñoo ne woon seen dossier bi seen li ñu mën a am rek ci début bi te li ko gën a firndeel mooy benn jigéen bu ñuy wax Dior Diagne Serigne Bassirou Gueye moo Dior Diagne soxna la ci Antoine Diop bi nga xam ne mooy ne leen changé leen nii moom capitaine Touré bañ dafa am lu mu rëccaloon ci jamono nangu ko defe naa rapport boobu nga teg ko ci loxo juge d'instruction yéen ñëpp gis ngeen est-ce que juge d'instruction rapport boobu rek doyoon na mu jël sax yéen message est-ce que juge d'instruction xam ne dafa doon envoyé keneen daal di jub yónni ko kenn ku ma jege lan la ci wax mooy dossier bi bu leen ko tëj ndax bu ngeen ko tëjee réew mi day tàkk manifestation dina jóge fu ne fii ak bitim réew te loolu baaxul ci réew mi baaxul ci nguuru Macky Sall la ngeen di def mooy da ngeen koy bàyyi mu toog këram bu ko defee enquêteurs yi woo ko di ko laaj ay question juge bi programmé procès ba nag bu ñëwee procès yàq der la ndaw si ñëw naan fii la ma jaar def na ma lii def na ma laa bu ko defee daram yàqu ci Sénégal yëpp dootul mën a taxaw laaj baatu sénégalais yi lii moo ne woon seen lal seen pexe ñu nas ko lii la ñu wéyale waaye pour def ko il fallait ñu dem ut ñu leen koy defal moo tax su ma déggee ñu ne tànn nañu seeni juge ba noppi du mën a déet ndax li jiitu moo tax ñu war koo xam naka la ñu tànnee Omar Maham Diallo bi nga xam ne mooy juge d'instruction benn ñu ngi ko tànn ci wàllu mbokkoo lii la ñu wax su jotee dañ koy wax nañu bàyyi raay wax ji dañ koo tànn ci wàllu mbokkoo ndax moom li mu séq ak ñu bëri ci gouvernement bi ñu mel ni ñoom Abdoulaye Daouda Diallo ak ñeneen ñun xam nañ ko
ñu tànn ko ci wàllu mbokkoo ak wàllu waasoo loolu méthode Macky la waaye li mu bëgg du am mooy du mës a dox ba féewale xeet yi. waaye pour def ko ñu bëri ci gouvernement bi ñu mel ni ñoom Abdoulaye Daouda Diallo ak ñeneen ñun xam nañ ko ñu tànn ko ci wàllu mbokkoo ak wàllu waasoo loolu méthode Macky la waaye li mu bëgg du am mooy du mës a dox ba féewale xeet yi am Sénégal ak ethnie yu am Sénégal ndax fii ñëpp bokk ndey ak baay waaye loolu mooy premier critère bi ñu wëlbatiku tànn ko ci kaw moom bi mbir mi ne kët ne jonn page Facebook am bi mu yor daf cee dugaloon benn texte bu mu publier bu mu partagé texte boobu ki ko bind dafa ne woon Ousmane Sonko dañ ko war a yóbbu kaso moo def lii moo def laa moo def lii teen xam ngeen ni kuy juge dañ laa aaye ngay génne yu mel noonu di ko publier ndax juge dafa am benn obligation bu mu am obligation de réserve dossier bu nekk en cours tribunal même su dee yow yaay yor dossier boobu da nga cee war a maandu kon moom loolu rek disqualifié na ko loolu rek waroon na tax mënuñu koo jox dossier bi waaye loolu moo tax ñu dem jëli ko Ziguinchor parce que il leur fallait ñu am koo xam ne la ñu bëgg dina ko def ñu tànn ko ci anam yooyu daat koy jël waajal ko nag ndax def nañu 8 mois balaa ñu koy jël bi ñu ko jëlee toogaat na lu mat 7 mois laalu dossier bi lu ne nag dégg nañ ko ci te weddiwuma ci dara ndax keroog bi ma duggee ci bureau fekk ñu sotti saafara ci suufu bureau bi yépp mu dem ut ay bandaas ñu bandal ko loxo bi juge bu nar jàmm du def loolu lan moo jar loolu yépp ci juge dossier boo xam ne instruction kese la ba ñu génnee laa ne samay avocat kii def na ordonnance bu yàgg ba teg li muy def nii yépp day mettre la forme rek mooy nirul rek waaye jël na ordonnance ba pare man loolu laa gëmoon te histoire war na ko kooku la ñu jël jox ko dossier bi ne ko fexeel yaa xam nooy def waaye li ñu bëgg ci yow mooy fexeel rek ba renvoyer à un procès mu dellu ci li ma waxoon ci message u Dior Diagne bi. lan moo la firndeel ni Omar Maham Diallo deful instruction ci dossier bi lan moo firndeel ni moom li ma tuddee léegi ni moom dama jàpp ni magistrat Macky Sall la politicien la boo xam ne mun nañ ko jox carte APR te dafa yokk ci liste ñi nga xam ne dañoo bokk ci complot pour écarter un candidat à une élection présidentielle te duñ ko mus a baal nag parce que responsabilité dafa am solo il faut que mu xam ni li muy def dafa am responsabilité naka la ñu mën a joxee juge d'instruction ab dossier bi ki nga xam ne moom moo accusé ki nga xam ne moo jiñaate ba léegi andiwul benn preuve benn preuve andiwuñu ko. lan mooy suñu preuve. nee nañu dossier bi teg naa ci loxo Omar Maham Diallo rapport gendarmerie nga xam ne rapport boobu andi na yeneen jombe ci réew mi ñu bëri ci ñi Sénégal njort nañ ni alkaati yooyu nga xam ne réer nañu kenn ki ñu gis ko ñu rey ko keneen ki bële gisuñu ko ñëpp ñu bëri njort nañ ni rapport bi bokk na ci li leen yóbbu ndax rapport bi li ci nekk dafa garaaw boo jël rapport bu mel noonu teg ko ci loxo Omar Maham Diallo rapport bi am signature ñu ko war a signé am cachet yi am lépp luñ ci war a rek rapport bi wax ni Serigne Bassirou Gueye bokk na ci complot bi ndax ni mu ci bokkee tuddul Serigne Bassirou Gueye mais rapport bu la ne PV d'enquête bi nga xam ne moom la gendarmerie def dañ koo modifié ñu déglu ñi nga xam ne ñoo nekk ci dossier bi muy commandant Mbengue ak capitaine Touré ñoom ñëpp ñu ne Serigne Bassirou Gueye moo modifié PV bi moo leen sant ne leen changé leen lii moom capitaine Touré bañ ko moom Abdou Mbengue nangu ko rapport boobu nga teg ko ci loxo juge d'instruction est-ce que juge d'instruction rapport boobu rek doyoon na jar woon sax yeneen yëpp
est-ce que juge d'instruction boobu waroon na renvoyer dossier bi